Salam alaikum dal leen ak jàmm ci Déjà Dakar. De plus en plus nit ñi ñoo ngi installé ay caméra de vidéosurveillance seen kër. lu leen di poussé ñu def loolu mu di yokk seen kaaraange ak xam lii xew seen kër. parce que des fois di nga am sa alal nga dee say xëy du jour au lendemain doo ko gisati doo xam fu mu jaar mi sa yére mi sa dàll wala mi say matériel. su fekkee ne da nga am ay caméra de surveillance di nga ko mën a vérifier nga xam exactement mbir mi nu mu demee. dafa am benn vidéo bu ñu envoyé ñu siy gis benn xale bu jigéen muy wéere ay yére di ko yóbbu waaye yére yi muy wéere nag du ay yéram. te lu gën a yéem si mbir bi moo di dafa tëb de kër en kër pour mu la am accès si terrasse jàmbur waaye loolu noonu yëpp caméra bi doon nañ ko filmer nañu dem seetaani vidéo bi ngir def si jàngat pour mën see tirer ay leçons mais balaa loolu ñoom leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo te ngeen partage ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem. comme niñ ko gisandoowee mbir mi doy na waxtam ak xale bu jigéen bu mel ni di tëb de kër en kër pour sàcc alalu jàmbur doon na lu doy waar. à première vue suñ gisee vidéo yi mën nañu wax ne xale bu jigéen ay propre yërëm lay jël peut-être mën nañ jàpp ne ay yërëm la doon weer si foofu noonu peut-être fu mu doon weeree dafa fees moo war a mu indi ko foofu noonu mais vu son comportement loolu dañ ciy douter teg si borom yére yi moo de publication bi donc loolu noonu mën nañ ko écarter. beneen bi si topp mooy lii mi mën nañ ko qualifier comme vol d'opportunité maanaam moom dafa gis ne yére ñoo ngi koy weer si ligne mu gis ne am na si occasion pour mën koo jël mu jël ko. beneen constat bi ñu mën a def aussi mu di vidéo de caméra de surveillance yi dañ ciy gis ne am na plusieurs personnes yu nekk si balcon bi am na ku nekkee côté bi am na aussi ku nekkee côté bi mais ñoom bàyyi ñu xel benn yoon xale bu jigéen mi lu muy def. peut-être mën nañ jàpp ne dañuy gis ne xale bu jigéen day weer ay yërëm wala la koy weri sans pour autant ñuy dute ne kii dafay sàcc. beneen bi si topp aussi moo di ko xale bu jigéen ku ànd ak sang-froid la parce que moom gis nañ comportement am hésité wu lu benn yoon dem na di ñëw def na observation
te xam ne yére yu mu were yére yi nag particularité bi dañuy gis ne jiini la yooyu aussi moo gën a am valeur ba looloo waral mu jël ko beneen constat bi ñu mën a def aussi moo di kër gi dafa am vulnérabilité imaginez la benn yoon su fekkoon ne buntu terrasse bi dafa ubbeeku loolu dina ko may accès direct mun a dugg ci biir kër gi fii nii li ñuy préconiser mooy de benn mur boo xamante ne mur bu coupe de la dina mën a séparer entre kër yi parce que gars yi léegi suñuy sàcc dañuy préférer di jaar de kër ak kër pour mun fay dugg disposition bi ñu mën a def pour renforcer sécurité bi moo di yokku muré bi bu doon mur boo xamante ne dina kawe amaana sax pour aller plus loin def ay fil barbelé ci kaw pour que kenn bañ a escalader ci kaw vidéo bi nag il arrive à son terme j'espère que jàng ngeen si lu bëree bëri lii nag daf ñuy alerter parce que gis nañu genre situation yi dafay reproduire lu bëree bëri léegi dëkk bi wóoratu pour yokk seen kaaraange bu leen lésiner si moyens yi parce que comme ni nga ko waxee sànq rek dëkk bi wóoratu ñoo ngi ñaan na ngeen abonné wu et like vidéo bi ngeen partagé ko loolu chaque fois dañ leen koy rappeler loolu nag daf ñuy soutenir bu baax a baax ci ce ñoo ngi waxante ba beneen suñ beneen jàngat sur 221 Dakar.